tàccul leen ma mami salaamaaleykum waa Touba Guédé ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar di jël nuyoo bi di ko teg loxo kilifa bi fi toog muy Serigne Cheikh Thioro Mbacké ak soxna Fane mi nga xamante ni mooy soxna Ali Jigéen ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar ñun nag dañoo bokk ci coalition bi maanaam bu doon dara bokk nañ ci doon ci benn bànqaas bokk ci coalition mouvement tekki bu président Mamadou Lamine Diallo léegi nag ñu nekk ci coalition bi di ci liggéey di défendre Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly di def ay interview ay émission rajo ba ñu tuddee ñu la Lion de Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly di wax Serigne Cheikh Thioro Mbacké kon nag seet si ngeen ay gor seet si ngeen ñu booloo seet si ngeen ñu nawloo seen bopp seet si ngeen ñu am jom suñu koñ bii aka ñoo am jom bañ ku leen noteel looloo waral ñu tànn coalition bu baax bi di wallu ak Yewwi tànn coalition bu baax bi di wallu ak Yewwi maanaam nit booy bay da ngay tàmbalee ci sawewu tànk Serigne Cheikh Thioro Mbacké sunu sëriñ la fii la dëkk ci dëkk bi te dëkk ci dëkk bi tekk ci dëkk bi defar dëkk bi yéen a jooju la am soxna Fane Mbodj fii la dëkk ci dëkk bi ñun ñuy jigéen yi dëkk bi néew doole lool gouvernement bi fi nekk considéré wuñu joxuñu suñu cër joxuñu suñu wàccuwaay xamul ñooy kan suñu doom yu góor yi sonn nañ suñu càmmeñ yi sonn nañ suñu borom kër yi sonn nañ su ngeen jàppalee soxna Fane Mbodj mu ngi mel ni Mbacké Seye ngeen jàppale Mbacké Diop su ngeen ko jàppalee suñu Cheikh Thioro Mbacké mu ngi mel ni Mami Cissé ngeen jàppale su ngeen ko defee yéen a ngi jàppale Serigne Cheikh Mbacké Bara Dolly Serigne Assane Mbacké ak li nga xamante ni ñoo bokk ci coalition bi yëpp bëgg ñii nag mooy bëgg sa bopp bëgg sëñ Cheikh Thioro Mbacké mooy bëgg sa bopp fas wi nga xam ne comme ni ko sama waa ji di waxee bopp bi boo jawaree noo koy waxee waaw boo taxawee ci bopp bi fas wi mu matt la boo waree ci ginnaaw mu wekk la kon nag nañ ko xàmmee nañ ko ràññee sunu xale yi jigéen yaa ngi nii góor yombatul de góor yombatul ngeen am jëndal de jàppale leen Serigne Cheikh Thioro Mbacké jàppale leen soxna Fane Mbodj man ñan ko sa jóge fi góor jigéen bëgguñu ko ay jullit lañu ay murit lañu ay ndaw lañu dañu yar suñu njaboot ci diine doon ay taalibe Serigne Touba Macky Sall bëgguñu ko ndax xolam Serigne Touba nekk ci te ku xool xolam Serigne Touba nekk ci murit yi doon nekk ci seen xol mukk ngeen fekk ci jàmbaar la Mbacké Ndiob mi yàgg a liggéeyal parti bi fii di ko ànd ak soxna Soda Niang ak soxna Saraxlo ak sama doom Matar Siis ñu doon ay jàmbaar yàgg a liggéeyal président Ousmane Sonko ñoom ñu bëgg président Ousmane Sonko lañ ma seeral leen donc ànd ak keneen ba kooka demee ba dematul foofa ñu ne Serigne Cheikh Mbacké yow lañu bëgg yow la ñuy àndal yow la ñuy jàppale Mbacké nag Mansour Faye dafa bëgg a suqali askan bi bëgg a suqali gox bi sunu koñ bi gis nañ ko leerul ba tey dañoo soxla ay lamp dañoo soxla ku financé jigéen ñi suñu njiitu daayira nga ne soxna Fatou Cissé ak soxna Awa Ndiaye ak soxna Marème Diop jiite ay mbootaay yu dul jeex ci koñ bi duñu fi nekk di lim waaw nañ jàppale Serigne Cheikh Thioro Mbacké fi mu ne nii am na loo xam ne duñu ko dégg ndax mënagu ñun ñoo ko war a dig def ko nañ ko voté xamee bulletin liste bu baax baa ngi nii seen doom ji ci la nekk Serigne Cheikh Mbacké Bara Dolly seen doom ji ci la nekk Serigne Cheikh Thioro Mbacké seen Serigne bi ci leen nekk soxna Fane Mbodj soldaaru jigéen ñi ci la nekk naa nga ko tuddee danaa bëgg yéen ñëpp ngeen xàmmee ko ku mu dugg mbokk bii